7h42 yéen a ngi sur Zik FM ak Sen TV di suivre seen bloc d'information la matinale ñu ngi ci deuxième partie bi ñu ngi jaajëfal ñëpp ñu nga xamante ni ñu ñuy seetaan ci suñuy plateforme digitale Sen TV Facebook l'officiel des médias l'officiel des médias l'officiel sur YouTube wala ngeen télécharger l'application des médias sur Play Store wala App Store ok ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp bu baax a baax di jaajëfal ñuy déglu tamit sur 89.7 Zik FM El Hadji Ahmed Aïdara le grand maire de Guédiawaye l'éminent maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay fay yaas. na nga def. maa ngi nii rek. ça va. waaw. mais tool ñoo benn côté bi. ah ndax lan. groupe papa ñoom yaas musuma xam ne waa APR. non non kaay moo la nag. Papa Yaa si boppam moo ci APR ba sinon ñu ci des ñëpp opposant yu mag a mag a mag a mag lañ. ñu wax groupe papa ñoom am sax. ñu naan. wala groupe papa ñoom Nogay. keneen ku fa am doom. keneen ku fa am doom ci paa yi. ah doom bu jigéen. paa yi moom bëgg nga wutal ma fa keneen. koo xam ne doomam jigéen la. donc groupe papa ñoom diw. voilà mais groupe papa ñoom yaas moom non day dañ. parce que kat non dafa toog. parce que moom loolu da koy góondee de groupe Papa ñoom yaay. mu taxaw da koy góondee. père. incroyable carton sax mais ma faf yéen ko sa doom ji rek. mbaa bu ko def yi fi Omar nag. ma ne ko bu ko def yi fi Omar. di jox sa papa aussi carton tam day xaw a gis. naa ko jox doom ji. tey zone APR. fii promotion la. dañ ko alliance. dañ ko fi tere. fii non non fii fan. fii même fii même sponsor yi sax ñi dem ci mborog soow bi yëpp génnee nañ leen. ndeysaan dem si yàlla si rek a fi amoon de sunu papa bay di sëy. waaw kese non fii non fii moom boo bëggee dégg moom sën yéen boo leen déparé Siré 6h30 ba 7h30. lu leen neex def leen. à partir de 7h30. le maire de la ville de Guédiawaye moom bu ñëwee kàddu gi moom day changé. mais opposition dafa metti gis nga opposition bu ñu dajee li ñuy daj. du ñu nekk ci xoolal instant bi la preuve. déglu ma expliqué opposition dafa metti nag. garaaw ñu ne ma sa ñëw. moom daal ni ñu ko nangulee yeneen gars yi ñu nekk ci régime bi nañ ko nangulee noonu rek mais pourquoi gars yi ñoom bëgg a nangul ñenn ñi nekk fële ñeneen ñi duñ nangu ñu nekk ci opposition bi ñi itam nekk ci opposition bi duñ nangul yenn journaliste yi nekk ci pouvoir bi. mais journaliste nekk pouvoir wala nekk opposition du bàkkaar te du délit. absolument xam nga lan moo garaaw. xam nga lu garaaw. nga nekk nii liste. boo ko fee. yow doo gis mukk lu baax. yéen nag da ngeen a liggéeyalagul lu baax. moo tax fii. doo leen ko fi dégg. foofu nee na Birahim 11 fois xaw ma 10 fois. plan Orsec. Macky Sall rek bi mu ñëwee ak léegi defagum na 5. 700 milliards ah. non xanaa kooku li mu fi fekkagum ca plan Orsec yëpp xanaa moom kon doublé na ko. te ndox maa ngi tege. ñoom dañuy tiitaroo ne ñoom li ñu investir ci wàllum ndox mi boo dajalee régime yëpp defaguñ ko fi mais loolu du tiitar li ma def ci xeexu ndóol déggoo ma de kenn defu ko am na ay réalisation yoo xam ne du prouesse loolu nekkul ndam jarul tiitaroo ay bourse familiale dama koo jëlee par exemple 100 milliards doublé naa ko yóbbu naa ko 200 milliards xam nga loolu mooy lan est-ce que Siré mooy pauvreté bi dafa yokk Absolument tout à fait. les bourses familiales normalement Macky bu nekkoon 200 milliards daaw ren ñu arrière 100 milliards loolu mooy wane ne bénéficiaires yi ñi ngi jàppe ne dañoo ndóol ñu ngi wàññi ak ñaari weer yu ne daneen laal juróomi junni dafa dem ba moitié kon gars yi soxlaatuñ ko Tu es un économiste. ah mais non loolu kay t'as pas besoin de faire des universités de Boston ou bien de nangam pour xam ko de Sorbonne ou bien de je ne sais pas quoi pour xam ne mais lutter contre la pauvreté moo tax a jug lii te chaque année li nga doon dépenser nga dépenser double bi mais loolu mooy wane ne kon pauvreté bi dafa doublé waaye ñun bourse familiale yi voilà on avait une enveloppe de 200 milliards l'année dernière alhamdulillahi rabbil alamin cette année avec la loi de finances rectificative le président de la République avec ses orientations nous a quand même instruit à dégager encore une nouvelle enveloppe de 400 milliards il l'a doublé alhamdulillah mais loolu vision bu baax la. yow kan may wax loolu Omar. non yow ne dégg naa Omar
Omar moo la barbara moo tax. Omar dafa tey tableau bi tey télé bi tàkkul. tey tableau bi paal. Omar daa sonn. Omar dafa. Omar mën nañ ko génnee feneen de. Baga mën nañ ko génnee feneen ci kii. Omar ñëw na wane nañ ko. Anam. Omar. Omar cey yàlla kanam gi dafa yërëmtalu nag. Omar. mais léegi tamit ministre de l'intérieur war nañ ko ci di boole de. kan Antoine. mais gis ngeen li mu sol dem ci mbënd mi. costume. waaw costume da ko waroon laal li dugal ci biir oto bi rek dox ak chemise bi. oui dugal jean bi ci biir ndox mi. non. jean est-ce que ba pare xam nga gars yi. gars yi ñi ci mën a sol costume bariwul de. non trop. ñoom ñëpp baax yaay couture moo leen di ñawal. baax baax yaay mooy ñawal punkal. loin du léegi ñoom ñëpp nag dañuy bëgg kut koo kut. dem ci baax yaay. parce que comme que mooy ñawal punkal bi rek. ku fa demul pour yow punkal bi daray dàq. moo tax ay costume yoo xam ne fii la yem. mi ngi may fàttali. costume Modou Diagne Fada yi 2000 bi ñu doog a bi Ablaye Wade di doog a falu. non loolu muy ma Siré bokkul ba léegi. Siré xam nga la moo tax bokkul. booy xool image yi ministre Abdou Diouf yi ak début alternance 2000 yi mais mënta nuroo ak 2021 2022 xeetu costume yoo xam ne gars yi soxlaatuñ léegi sax di dem à l'étranger. gars yi fii ñoo lay jël près du corps ñawal la ay costume yoo xam ne fii lay yem. wala benn bouton. fii. wala xale bi nga sol. dégg lan la benn bouton yow démb. déggoo ko dañ ko ñëwee te près du corps la. demi saison mu yem fii la waaye yow 2020 nga sol costume boo xam ne boo taxawee Macron mel nii. ku sol xaftaan. Kimino. baax yaay couture mi leen di ñawal tey jël nga rouge. Birame ñu ne. terminé ne kaay ñëw ak ñun ci yaas. xam nga corona business dafa am. inondation business am. la routine. chaque année. plan Orsec dellu si. 150 motos 200 motos. 1000 litres 3000 litres. te lépp dañ koy jënd. marché bi ñuy gagné ñu ngi gagné. gisoo borom sareet yi fële banlieue. nee nañ mbir maa ngi dox. jéggi téeméer la. journée 5000. duñ ñaan yàlla ndox mi jóg fa. 782 milliards. la gars yi ci boppam samp laaj. 704 xam nga lan moo def 782. 766 la. selon l'ex-coordonnateur du plan décennal de lutte contre les inondations monsieur Tall. 766,5 presque milliards. nga ñëw dooliwaat ci. 15. beneen enveloppe 15 milliards. bu dem Kër Massar nga xam ne Omar nee na. laay même boo leen demee dinañ lay tudd yow Omar. instant bi dañuy jox moom la ñu indiwaat tegaat ko ci. 782 milliards. journal bi ne ana xaalis bi. 2012 ba léegi ñu ngi plan Orsec. waa plan Orsec moom nu ñuy def ba du ñëwaat. mais léegi amee dama la ci yokkal. xam nga la moo tax gars yi di mën di soxla plan Orsec. parce que su ñu nekkee plan Orsec. waaw dañuy aj règle de bonne gouvernance. c'est-à-dire que marché public. waaw léegi c'est du gré à gré. waaw donc gars yi nag fi mu toll nii nga rey leen. ak nga xañ leen Orsec. waaw xanaa moom am na gars yi xam ne toog ñaan yooyu affaire yi inondé. parce que ci nañ amee su fekkee am na benn secteur boo xam ne ça a construit des millionnaires voire même des milliardaires depuis presque 2000 ba léegi c'est le secteur d'affaires inondation ak Orsec. doy na waar. dégg bu ngeen njëkkee ni jëm sa bopp. ginnaaw ba mu génnee commissariat dafa ne Antoine Diome mi du ci jëmm di ci kàddu gi du ci dara. yorul carrière ministre intérieur parce que Bougane affiche am yi ba mu yeggee buur dane ko dindil xollil na ko dem xolli ji dégg nga loolu coalition baa ngi nii waxtaan ba jubóo la Thierno Bocoum loolu la wax benn coalition am Walfadjri mu ne gis nga Benno Bokk Yaakaar tànn bi dana metti tànn bi mais tànn bi metti rek lay def ñun ci suñu gis-gis mais gis nga Macky wallaay yëgalul boppam sax ne tànn bi dina miti wala du miti mooy toog fi mu toog comme ni mu defoon ci député yi mooy décidé déggoo ma de Abdoul Mbaye nee na mais plan Orsec doyul waa Grand Place ñëw ak ñun ci ko ñu ñoom Mame Mbaye Ndiaye maire bu Rufisque Matar Ndoye nee na Omar Gueye ak Souleymane Ndoye dañoo bëgg a teg deal écarté yeneen candidat yi ci ville bu Tëngéej te fii maa joor a fi ne tendance baa nga fa de maa joor a fi ne ministre tailleur ministre loo koy may
Omar Gueye nag loo koy may. non Omar Gueye ba mu jëlee ruus day tay Omar dama ko ruus ba léegi xoolal même buy mbëkkee ci terrain bi sax xoolal zone bi laa koy jox rek moo koy tay day bëgg ma ruus ko pour mu gaaw génn dama koy bàyyi ci biir. ba suba bi di ñëw ak ñun ci gis nga Hissène Habré mi nga xam dañ koo testé positif jabaram nag daal dinay bind kii de bind na ab communiqué de. parce que nag déet kaso tamit bu ñu la testé positif. yërmande war a dugg wala. Thierno Bocoum toj na dil ba jàpp na ne xaaf Sonko pur Karim loolu nekkul dil la. du alliance waxtaan ba jubóo la. entente la politicienne déggoo ma de. foofu. oui non foofu nag yaa fi ne de problème yaa ngay démarré. Sud Quotidien ñëw ñun ci élection locale yi. Antoine Diome arbitré na. ñii ne woon 5 ñii ne 10 ñii ne 20. mu coppet ci bii ndong ca bee ndong ca ba ca des. oui muy 15. mais amee 15 bëri laaj na nag bëri na de 15. bëri na trop bëri na ci ñenn ñi. dama ne bëri na ci ñenn ñi bëriwul ci ñenn ñoom ñu ko tànn kay bëriwul ci ñoom. mais dañ ne type d' élection pour muy leer. élection yi nag am na ñoo xam ne commune rek la. ñooñu 15 millions lañ war a joxe. am na ñoo xam ne commune la ak ville lu ñuy joxe. 30 millions. waaye am na ci nag gox yoo xam ne mel ni Tëngéej mel ni Thiès dañuy am ville am département am commune. xanaa ñoo ne laal 45. 15. non bàyyi noonu sedd parce que. dégg source a nañu xamala la yéen ñi ndóol seen loxo jotul seen ginnaaw dem leen toog ñu ngi nii us les pauvres fukki millions ak juróom ku ko amul commune kese demal toog bu dee ville nga bëgg a nekk laalal 30 millions boo ko mënulee demal toog déggoo ma de moo tax dégg ca fay mu ne naka ci pexe. lekkee luy jot na ginnaaw de léegi caution bi génnee nañu arrêté ministériel bi amatul pexe wasi taxawal ca mbaax tool ya léegi li fi ne de fi nii amatul ay layaamee réew mi ko diggée nañu xam nga ni affaire dictature la. oui tout à fait. politiciens yi waneeti nañ seen bopp. encore le dictat des politiques. ñu ngi nii 30 millions la pour élection locale yi le quotidien yéen a kaay ñëw ak ñun ci Hissène Habré état de santé am nag doy na waar. Covid de xajul si moom. ma ne Covid xajul si moom. te ñu ko bàyyi balaa musiba di dal suñuy loxo. Covid xajul si moom de. du ma wax de yaas. góor gi mag. Hissène Habré yaramam de ma wax kat. Covid. la fa de. Bakary nee na cool fan nice. Bakary ok l'observateur ñëw ak ñun ci gis nga inondation yi. Biraay. bu doon nit la bu ñu neexee ñu jàpp ne lu cancer la rek. non faj ko mooy jafe-jafe. xam nga ay saafara yu jur jàngoro. wala ay saafara yoo xam ne du dëgg. waa ji da lay bindal rek mais da lay nax. da ay fausse solution ak ay vrai problème ñoo taxaw nii. si de am na ci ay gox yoo xam ni. boo leen doon yóbbul ay pompe wala nga leen fay jëlee defaraat gox ba ba ilaa yow mi di saay bu xiinee mu taa. parce que napp bala. dëgg la. yaas. ca napp bala. waaye. suuf saa góos. te suuf sa na mel ilaa yow mi diin. loo muus. munul ne. doomu aadama munu fa dëkk. déggoo de Antoine ngi. toñoo ngi nii. toñoo. mais Ahmed la gestion des inondations ci gouvernement bi. waaw mën nañ ko tuddee loo muus. gestion loo muus. du tee gars yi lekk ci xaalis moom. mais loolu nag yaa war na dakk nag. loo muus noonu def gars yi lekk ci xaalis. mais Macky aussi xanaa loolu da koo neex. yaa ngi def fi ñu lay jaar di rucc si koppar bi sax. doo ko xam. Macky bu ñu ma joxee photo bii rek may bëgg a dee man Macky photo bii laa xam. yow may ñu photo Omar. yow bàyyil Omar Gueye. léegi nag kaay ñëw ak ñun ci gis nga élection locale yi. kon indi na Omar ñu ngi nii gisoo ko moo tax dégg opposition bi naqarlu nañu 15 millions yi waaye nguur gi mais ñoom justifié wu nañu parce que Saliou Sarr nee na ñoom dañu ils ont été déçus quoi xam nga li ma la waaye nag mais loolu du leen divertir loo de
déedéet Wuri Bayla Diallo moom député maire APR la mais nee na gis nga xam nga lan lañ bañ ay candidat xuusmaa ñàpp dañu bëgg ay candidats yu crédible déggoo ma de yow mënoo nekk ci tund mënoo loo sa bopp dara sa dépense matul mais sa dépense matul ngay laaj tund ba waaye bu ñu la falee li ngay njëkk a def moo jéem a wut foofatu defaru jënd oto defaru takk ñaareel waaye am na ñoo xam ne dañoo amul bay ñaareel kon takk benn waaye mais déglu ma expliqué la ma ni ma mbay mënoo mel ni man di xëccoo duusu kër gi déggoo ma de ba pare di laaj koñ ba douze intérieur déggoo ma de gas déggoo ma ba léegi de oui bàyyi tii saisi kay déggu la de mënoo nekk seen biir kër famille di xëccoo duusu public bi di laaj ba pare di laaj yow commune ba non dafay dowaar na non bu ñu la falee li ngay njëkk a def mooy wuti terrain laal oto alors lii wut jeek waa ji ne dañu bëgg ay candidats yoo xamante ne nii crédible ba dama ne yu crédible caaxaan de inondation yaa ngi nii Macky Sall lu tolloo juróomi yoon déclenché gum na ko le plan Orsec presque 700 milliards Macky nee na defagum na ko ca waaye kii moo yeyool audité yow yaa yeyool audité yeyool woo Macky rougetti non rouge tey dama koy téye tey dama bëgg a rusloo nit ñi quoi parce que nee nañ Macky mosuma ko jox jaune dégg laas yéene kaay ñëwal ñun ci gis nga ndëndu bi ba léegi amagul de gars yi demaguñ ci de reçu bi amagul critique yéene kaay ñëwal ñun ci tame baa ngi nii tame lañ jël segg candidat yi ku mënul bawul lu yàqu yow moo tax nag gars yi dañoo ngeen toog Racine Talla moom mais Ahmed Abou Abel Thiam ñaareelam ba la takk Abou Abel Thiam ñu ne ñaareelu Racine Talla ba la takk loolu moom la jël yooyu du ma ci kii sax garaaw mais Ahmed lii dil la si de waaw mais mooy li moo jot Thierno Bocoum nee na lii dil la dil xam ngeen dil mooy Khalifa mii ak Sonko ak Pur ak Karim dil la parce que Abdoul Mbaye ak Khalifa Sall ñoo doon dox coalition bu mag ba déggoo ma de Abdoul Mbaye ak Khalifa lan moo xew ba ñu jékki-jékki ñoom ñii ne yoos bàyyi lay jublu ci lii élection locale yaa ngi nii xam nga lii mooy xañ ñu démocratie la privatisation de la démocratie dañ koy jaay Cheikh Bamba Dièye ne démocratie kenn du ko jaay démocratie kenn du ko jaay dafa war a mel ni la xew ca diwaanu golf gële waaw kay ak ne jigéen ñi moom lañ tànn sages yi moom lañ tànn ndaw yi moom lañ tànn jigéen ñi moom lañ tànn deuxième adjointe maire bu golf jiite faamu Benno Bokk Yaakaar golf nee nañu Macky bis boo tànnee keneen ku dul nen ci golf gële yaa yàq xew bi yàq nga xew bi voilà te waaye xam nga Macky tam moom naka jekk yàqkatu xew la mais bu ko defee sax loolu du doon information parce que yàqkatu xew la mais bi xewu golf bi bëgguma la woon jox ruus mais baa du ngénte lu mu dem soppi ko dëj ngénte la ca boppam nga nar a soppi dëj boo tànnee keneen ku dul neney léegi Ahmed si xew ma la yàq de te Macky ne bëggul mu ñëw golf wàccee baas ba toj siège ya dem ñibbi bàyyi fa waa golf jigéen ñee ko wax de nenne leen doy nenne point barre waaye xam nga man moom bokk ma man moom nenne jiite ak ñàkk jiite nañ leen gañe laa leen di ñaanal yéen doo leen gañe même buñ jiitalee nenne keneen ak keneen waaye ñoom nee nañ nenne gën ci ñoom na leen Macky jox nenne moom la ñu tànn daal waaw man moom du ma tànn nenne ñi ñu àndal duñ tànn nenne luñ def ba football ñoom nenne dafa mel da nga tànn nenne nag kat biir Benno li sama yoon ñun am nañ lu ñu doy tànn nga nenne de non jigéen ñee ko tànn ana Omar waa nenne ayoo nenne mais Ahmed dama la bëgg a proposer dara mooy président balaa nga koy jox rouge nga may ma rek ma Souleymane Faye ko quoi comme ça Souleymane Faye bi remplacer rouge bi Souleymane Faye ban waaw léegi nga koy jox rouge baal ma Souleymane Faye ko rek Souleymane Faye la waaw Omar bàyyil bu ñu nekkee ci mbënn mi nga ñuy mbëlee
bu ko defee ministre de l'intérieur sol ay botom vestem dugg ci ndox mi di jaax di ñu mbële waaye lii lépp kenn teguñu ko ku dul Macky yeewul naaj na sonn nañu ci mbënd mi yeewul naaj na sonn nañu ci inondation bi yàlla na jàmm yàgg yàlla na jàmm yàgg. ay man Seck ba waaru di caméra daa yi wati caméra yi dimbali leen ma oui sama dàq leer na nag merci beaucoup.